بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله بوكي جوليتي بوكي معدي ينكوبه di njabotuk sidna limal madi di njabotuk cheikhou tianaba ahmadou ndak di njabotuk cheikhou tianaba mamar sek te lolou sunu ko waxe seigne mamour duguna seigne ibrahima duguna nuy beug def waxtan jiem sax lay wax ndax ki nuy waxtane jeufam ak jamonom daf no mak donte ko monu jur di serigne tianaba mamar tala sek te bari tour lol ñi na gor gu mak ñi na borom kalage ñi na gayende gi tour wone wu yonuko ak njambaram ak ko xam xamam ak ngoram ak dinem ci ay doomi bopam da ca gore bañu xam ko ba amna gor guñu wax serigne dam cissé neena serigne tianaba mor sek amul dom amul jabar donte ay doomam ma ngi fi ak soxnam talibi ba ca sori sa gem gi mu gem gor gu mag non la ko soxna ci gemé non la ko dom ji gemé sama ya khadiba da gem gor gu mag ba amu ci ñaari baat lu wax bari bu ne seigne tianaba mor sek mu ne ak sel bu ko waxe rek jexal na ci gor gu mag nak ay moy taw amari ndak waye it moy jambari amari ndak ndax waxna ñi mbubbo amari ndak ba te xamna ni seeni bay sax musuñu gis amari ndak seeni mam musuñu gis amari ndak waye buñu wax ci amari ndak da ngay defé ni ñom ñoñi gune yoyé ñoo masé ak amari ndak waye amari ndak manileen nak amari ndak mi nga xani mom lañu naw mom gor seigne tianaba mor sek la naw mom la naw dafa ñew fekk sa bay ñom ak magi tianaba yoyu dal boba fetal la xew mu ñew nak kenn ku ne gaddu fetalam di lang langé mu rombu leen joge tole gor gui nak suma sa joge tole bu li muy yar bu ko sipé deg na ci ku bax mo ni mo gor guma amari ndak fu massa sipi bagage bu joge tol bu ñewé da nga na fi gile ma fi sipi ko ganji gu bax gum rombu gaddu lepp lu rombu lo xane yaakar na ni amna njariñ ci kër gi rek dina ko gaddu indi walé mu ñew nak yenniko yam ci mag ñi ndax du mënuma leena wax ay gune ndax sama baye nga ci xol leen ne leen ciam seen fitali ni rok bantu gi tax bu neub de way jeerta lang langé gole ya nga fanan ci sama tol ba ci guy ndjol de nga mag ñi ni ñuy taxé sama tol bepp yak nañ ko dugg ci biir kër gi mag ñi waxtaan ah gor gi jajj nañu kat légui naka pexé am ku ni mandé sama fétal paré na ko nangunu fanani fa kéne mandé paré na kéne mandé bay bari sa bay ni len ah kon de man faaw ma and ak yeen bañu démé ci cioti guy gogu ñu wax guy ndjol danaka mi ngi ci sama dik ak tol mag bi ñene guy ñol gi dene ñu fi la fanan
ñi ñew wër ko nak kenn ku ne ag suuf ak sa kurus waye nak salatu yu bari lañ jang ci guddigi ñom lepp luñu doon def rek dañ koy jaamo yalla fanan si nañu fi pour rebb golé waye nak pour kenn ku ne jima am nangami junni salatul fatiha motax mag ñi ñom tank bu ñu yëkëti islam lañu koy yëkëté mom lañu koy téggé ah bañu jéké bañ jël ben bant bo déggé mani gor gu mag nak ci turam yi la dina len netti tur wala ko waralon ni yoot ak bant ne ko tel damu gone lay ne maj bop yi yëngu mu xam mu fi mu tollu dani dal yëkëti fétalam dur cartouche ci sen bir ñu ni route mag ñi kenn ku ne ah ko lol de momara bal bobbi momar sekka de kenn ku ne ni ci fét ak sa fétal genn ci guerre gi nga newon ñibisi waye nak dog ba nga tollu won ci ay salatul fatiha fatti woko ndax julli nañ ci all bi fajar ba paré biñu aksé kenn ku ne dem sa kër ndank bof tegat sa fétal xamné ndamli sentiana ba defati nako gor gu mag mamar salo sek mam amadi ndak da dan naaje ci jakka ja ba mu jéké ba jant bay genn mu genn ak lawratam ñew ba ni xoss ci kër gi gor gu mag ku ragalon bayam la ku gëmon bayam la ku bëggon bayam la bisa mamne bañax ci buntu bi gees fekk mu boof ci tatu saket bi muniko ki du mamar muniko aha kay muniko ah waw mu julen dem tole muniko aha kay baye de man demon na bokon na ci muniko ba nga deme lo fa jele tam lima jël sax moy bam fetale nonu golay soti ko dafa jël paka bi kenn ku ne mu dag sab gen geni golay takko ñetti takkon melni sabar tek ko fe mur ci sa ab sako mu degge ko nak ci balu batin way amna lol ben banu sahir manuko bi mu ko ne ba nga deme lo fa jele maniko mu jog and ak mom ba ci sak sako bi maniko yeket mam amadi ndak yap ge mañ ne ko momar li mba ken gisuko maniko dedet ba yow rek ya ko gis de mu daldi jël saatu ci dag takuy muy fanweri golo ak juroom ñaar mu ni ko momar li bu koy defati bama nan seen fetali gitax yi seen fetali ñu bantu gitax bu nepp salaw sek sa fetal gi bokku ci kon tag na gor gu mak tag wo xane ba aduna yu tukki wen tag dotu ni mel biko ñaarel moy sama bam amari nda ku beggoni toll man mi sax leg leg ñu di ma togn nama da nga beggi toll ba melni gor gu mag fi mu ne sama yaram mi tas ge metit yeb man de hon na nit du son ci toll mba yanu li atanoko yakaron na ni ken monuko mam amari ndak nek ci toli gan ñi joge ndar ñi joge dakar ñi joge kaolak ñi joge ñew di siyarsi bi ñewé laaj ñi ni gor ga nga ci toli sa bay da ni ñok ket sol ay dalli deram bobu dalli der yi wo ganti lañu dadi xoos ci mboy gi rek wuti cioti ba mu ñewé ba juk bul gi sa mam dañ ko defalon nak lañ koy allu melni ak to ci kaw ci bir gul ci bir gul bul gi defal ko escalier nak ci lay yek bu agge ah golé guni ñoxet rek lo gaw fa nga taxaw do fa jog te golo cartouche rek la ragal waxuma jam gis gi goñ de waye bu takke ci tol bi rek bis bi yep ñu ablé fofu gor gu yor juk bi jang rek sa bay ñew ba doxé ko ginaaw ne ah kilifa de ken du ko bet dadi defar nam defon ci golo ya dadi yotu bantum guerre ne ko tel dam sa mam ni gess ne ko he he
koku momar muniko waw muniko ah momar loy wut ci naaj wi nga nangul mako tay muniko yow de loma ñaan señu mako gantu lo bëggoon muniko dama bëggoon nga tok ci kër ga te bayima ci toli muniko ah momar ñime nga muniko waw sek boma ñaanal rek ma ñime mu daldi jël fetal gi jox ko jël kamil ba jox ko ne ko talalal ma ñaanal la kéré la ko jox lepp ci batine bagasam yoy yi nga xani mo taxone am lu upp am sin tiana ba andak amarinda ba mu man limu man def limu def kéré la ko tek ci loxol gor gu mak ba tax mom ken du mom ah wala fini nak dañ ni ni la dew di doxe gennu lu tol ni la gor gu mak daan defé ko gis mu def ko dina ca balu mba bu ko royé ba agal duñu niro day melni pis bu wax ak pis bu ñuul may balak borom amari ndak ñaanal ko ne ko suturalé sek yalla la ko yalla suturalé kon melna ni ñaan gogé talibé yek njabot gek ñepp ngi ci bir ñaan ge ella non ci yag bi ci dess moy li ma len wax ne len tour wi bari la nako dinañ ko wax gaynde gi dinañ ko wax gor gu mag dinañ ko wax ku mag gi dinañ ko wax borom kala gi dinañ ko wax kang mi bo gisé setam bi ma jakar lol ina ko kang gor gu mag ka bari na ci ñoon kang dañ dan tayé ag ci tour wi ndax man gi ko yalla man lo alcorane kang si se keureum ngi ni no jenu ni mu def alcorane ñu bari def ko ne deful mbaabu ñu bari dañ ko ne manewul bi muy dem samba sadio bi muy dem ci jiar ji sax la wax kera bisu allar bala sa mam amintum bu mo aye ñi indi fa ben lettre ni gor gi lañ ko jox ma amari ndak ñu na gor gi de yang ci tole ya sa mam ne len indi len man mi aye ma yobaliko xam nga mag ñi xel kesse lañu bam deme ba tole ya yen mi ko añ bi ñuy tibati racc di defar mu ne ah lettre bi duma ko joxe ndax lettre lu ne lay eumbu te xawma jamma ci ne xawma jamm ne da ngay set mi xel bu doon gune legi fe lañ tal ne ko señ bi de lettre bi dañ la ko fa jox sa yoon waye ñom seenu mat ak seenu mag ëpp na lolu biñu añe ba paré mu ñew sokku ci yottu sa ma ne ko lettre bi de lañ la ko fa jox mu talal lettre bi jang ko dania bi lettre de musuma am bu ni mel fekk ñu julli tisbar ba commencé doñi mu ni nañu wo ñepp ñu ñew fekk ma ci kër gi mag ak ndaw ñepp ñew mu ni len damay waxtaan ak yeen waxtaan wo xani du yagg waye nak wu ri lay doon du wututi sama serigne cheikh amadou moma wo ci liggey bu ko yalla sante neena nak sante na ma liggey bu yalla da ko santane lo ab liggey te sante na mako ma fas yene bok ci ñi jëkewu yu liggey bi moy ban moy jiar a te jiar xam ngeen du lu tuti ñi ma fi dajale nak ay talibe lañu yo xane doomi jambur lañu ñi man nañu alcorane lol ñi am xam xam bu bari mo bëgg nak képp ko xani bayyi nga mag mo xamni amoko la ko yoral nga delu am nga ngant yori sa bay mbassa nday képp ko xani nak la nga gëna bëgg moy dé tay dem aljana tay nga top ci sama ginnaw luma gis nga gis ko am ci dongo yi ñu ko né ñun de sék sama yaay nga fa kene ko man de sék sama baye nga fa mané kon yeen yonaleen yawi delu leen yori ñoñe
talibé né ko man dess ak alquran la doon wut amna ko amna ci xam xamet fa tabarakallah lu doy seuk waye nak alquran jek xam xam bi yépp dé dem aljana mako gënal maniko kon topal ci sama ginnaw non la tassé tolé kérok kérala mujjé gis ganca xam nga kérala mujjé gis tol ba ñew nak préparé rek nu ñuy démé ba lepp yembé nak muni jigen yi kon yeen yeewi na len buma delusé ngeen xamni delusina buma delusiwul kenn ku ne nanga firiko te xamni loolu la yalla dogal santane bi yalla ma gëna lepp ma di len ñaan nak ni ma nangulé yalla santane bi ngeen nangulé ko ko ñom ñap ñu ne ko lepp loonu sant rek def nañu ko lo ne ci sa xol te tuddo ko sax na def nañu ko nangu nañu ko defal nañu lako muni jere gen def le tax ñaari julit julit bu goor ak julit bu jigen ño meuna and ndax dañu bokku bëgg bëgg bo gisee nak lek lek ma dag ci lo xani bu da fay sori ba upp